bu ko defee rek ñu ñëwaat ci beneen waxtaan ci bésu El Hadji Ahmadou Niass bi ñu ànd ci kenn ci kër gi Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé ibnu El Hadji Ousmane Cissé incha allah moom itam mu dugg waxtaanal ñu defal ñu waxtaan ci góor gi waaye defal ñu waxtaan ci Baye Khalifa Niass rawatina Baye Khalifa ak mbindam bu ko defee waxtaanal ci maam El Hadji Ahmadou Niass ñu ànd ak Serigne Bachir Cissé. Khalifa Niass doy na kéemaan. xam naa ginnaaw Mouhamadul Fata kilifa gi ñu doon xaar yegg si na ci jotaay bi xam naa moom kenn dootu ko présenté ci hadara bi waaye kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal partout dans le monde kenn dootu ko présenté ci ay waxtaanam di Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé. war a àndat ak ñun nag ci dernier waxtaan bi sëriñ bi ginnaaw bi Mouhamadul Fata ñëwee waxtaanal ci thème bu am solo boobu moom dina ñëw waxtaanal leen ci El Hadji Ahmadou Niass waaye jëlee ko ca kaw ñi ko meññ ci ay waajuram ci ay seeni jaloore waaye dina ñëwaat ci El Hadji Ahmadou Niass waaye dina ñëwaat ci seen liggéey ak seen njàngale nan la ko njaboot ak tey gi mën a jëriñoo seen dundu tey Mouhamad Ka sànq dégg nga sëriñ bi ki ñu doon xaar yegsi na di Cheikh Mouhamadul Bachir xanaa ñu bàyyi la rek nga dalal gan gi ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Maam Abdou macha allah comme ni nga ko waxee rek gannaaw bi sëriñ Modou Fata jàllee ci waxtaan yi am solo yi macha allah ki nga xam ne fa tabarakallahu mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé fa tabarakallahu yegg na si jotaay bi mu war ñoo ñëwal ci. waxtaan bu am solo bi nga xam ne nii fa tabarakallahu mooy programme bi nga xam ne ñu ngi koy defal góoru yàlla gu tedd gi di El Hadji Ahmadou Niass Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi lay dalal di la wax ne la say njaboot ñu ngi toog ñu ngi teew fa tabarakallahu di teewlu di daataan fa tabarakallahu waxtaan yi am solo yi nga xam ne nii ñu ngi koy xaar ci nga waxtaanal ñu ko ci góoru yàlla gu tedd gi di El Hadji Ahmadou Niass kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal ci jotaay bu am solo bi jotaay bu tedd bi di la wax bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah ko àndaloon soxna Fanta Bachir moom itam mi ngi ci plateau bi bu ko defee moom dina ñëw ci kanam soxna Fanta Bachir laata ñuy tardé nañ dem ci sëriñ bi ba pare ñu ñëw nga jottali sa nuyoo sëriñ bi ni ma koy faral di waxtaanee wala di waxee man Cheikh Mouhamadul Bachir ñaari dimension yi su ma ko soxlawee moom la ñuy xaar ci moom laa ci bëgg a xaar pour mu waxtaanal ñu ko damay faral di wax dafa am dimension maam Khalifa am dimension Baye Khalifa en général nag damay wax naan dimension maam Khalifa même buñ ci màndiwu tamit min nañ ko waaye dimension Baye Khalifa dañ koy mar ñu mel ne sama sangar bi toujours nag pour ma naan ci kaas yi Baye Khalifa faw ma déglu faw ma taataan ku mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé mu waxtaanal ñi ci dimension damaa xamul nag damay ànd ak sët yi ñu dem ci dimension maam Khalifa wala damay ànd ak doom yi ñu dem ci dimension Baye Khalifa waaye xabla kulli shay'in dañ koy nuyu sëriñ bi dalal ko ci spécial journée El Hadji Ahmadou Niass en direct fii ci Amina TV ngeen ñi siifur bu ko defee sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la dalal ci sa kër di la dalal ci sa njaboot waaye di la bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan bés bu tedd bi di bésu góorug yàlla gu tedd ga El Hadji Ahmadou Niass bëggoon nañ boo nuyoo ba pare nag nga ñëwal ñu ci ñi nga xam ne ñoo meññ El Hadji Ahmadou Niass seeni jaar-jaar ak seeni mbind wala seeni liggéey te jëlee ñu ko ak góorug yàlla googu di El Hadji Ahmadou Niass. alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatan taftaxu lana biha abwaaba alrida waltaysir wa tugliqu biha anna abwaaba alcharri waltacsir wa takunu lana biha waliyan wa nasira anta waliyuna wa mawlana fa nicma almawla wa nicma alnasir mbokki jullit yu tedd yi ñuy seetaan maa ngi leen di boole yéen ñëpp na yóbbu lislaam bi ñu yàlla boole muy ñaanal leen ñaanal suñu bopp
jàmmi yàlla ak yërmandem ak barkeem nañu ko yàlla boole làmbal ko képp kuñ xam làmbal ko lépp luñ xam. di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne waa daaira bu am yitte bii ñoo ko sos ci ndigalal seeni kilifa di ca fàttaliku nitug yàlla ku màgg ka borom yitte ju kawe ja suñu wayjur bu baax wa al aarifu billah al cheikh alxaaji ahmadu ibn alxaaji muhammad xalifa ibn alxaaji abdullah radiallahu taala anhum jaaree ci ndokkeel waa daayira bi ndax ñoom ñooy maye occasion bi te lii lenn la ci occasion yi ñuy faral di maye waxtu wu nekk waaye bii moom li tax mu may marqué waxtu wu nekk rek mooy arrujuu ila al asli bii moom dafay delloo mbir mi ci cosaan la ndax tey suñ ne daayira Amina ñu ne kan moo ko fondé kan moo ko sos kan mooy responsable moral bi dañ naan Seydi Mouhamadul Bachir doomi Alaaji Amadou Niass sama soppeeb xaas sama wëllëre bu yàgg maa ngi koy nuyu waaye bu ñu waxee loolu dañ naan Mouhamadul Bachir kan mooy waajuram ñu ne alxaaji Ahmadu te Mouhamadul Bachir ak ay rakkam Mouhamadul Bachir ak ay magam gisuma ci ba tey ku ci dab Alaaji Amadou ci it kon day mel ni ñoom ñëpp ci biir waaru Alaaji Amadou lañ nekk moo tax bis biñ jagleel Alaaji Amadou dama jàpp ne bis boobu mooy bisu cosaan ci waa daayira bi te tur wiñ jox daayira bi defe naa waxoon naa ko fi ci waxtaan dafay am muwaafaqaat yu ci dajee mooy wayjuru borom daayira bi di Alaaji Amadou wayjuram wu jigéen Amina la tudd waaye tamit maam Khalifa mii ndey mbilli gi nga xam ne moom it loo jël ci yittee Alaaji Amadou rek benn fenêtre la ci mayug maam Khalifa moom it wayjuram yu ko meññi Aminatu la tudd te daayira bi Amina mu mag moomee di yaay maam Khalifa radiallahu taala anhu lañ ko tuddee kon su muwaafaqa amee muy turu maam ji di turu baay ji fa lillahi alhamdu wa shukru dafay firndeel ne waaye daayira bi dañoo am cër ci maam Khalifa am cër ci njabootug maam Khalifa waxoon naa leen ne ci li ma xam sax maam Khalifa am caatam Amina la tudd yaayam Amina la tudd ab aawoom Amina la tudd fa lillahi alhamdu wa shukru kon ak daayira maam Amina bi yëpp rek ci njiital Seydi Mouhamad Ka yow Seydi Abdullahi Seydi Aboubacar borom yitte ji soxna Fanta soxna Mariam ak ñi ci des yëpp ndax ñoom membre yëpp active xam naa danaa beral na yow nag sama sopp bi sama dëkkandoor ba Cheikh Tambidou walillahi alhamdu wa shukru ak jàmbaar yi nekk ci daayira bi yëpp maa ngi leen di ndokkeel ci seen bis bu màgg bi ndokkeel ci ndokkeelu xaas Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy ndey mbill gi di ko ñaanal yàlla fële mu nekk ci Amérique yàlla dolli koo wattu yokku jàmmam yokku teraangaam yokku suturaam yokku barkeem te guddal aw fanam gëm naa ne bu ko yàlla joxee lu yaatu te guddal aw fanam fa lillahi alhamdu wa shukru diine ji dana siggi dana gën a siggi tariqa bi hakada waaye kër maamam alxaaji Mouhamad Khalifa dana gën a yëkkatiku bu ko defee nag ma ubbee waxtaan wi gannaaw ndokkeel ñi koy topp ndokkeel waa daayira bi ko woote ki nga xam ne léppi woote bi ci kilifteefam la amee muy alxalifa way jur wu tedd wu baax wu woyof te diis ci yàlla wu am lijaaba te am qabul Baay Cheikh Ahmad Tijaani xalifa maam Khalifa Niass maa ngi dalee nuyoo bi ci moom di ko teg ci loxoom te nuyu ko muy nuyu mboolem njabootug maam Khalifa gi góor ak jigéen waaye tamit beral nuyoo xaas ki nga xam ne mooy xalifaab kër gi woote bi muy maam Khalifa encore maam Khalifa mi nga xam ne mooy taawu Baay Alaaji Amadou Niass fa lillahi alhamdu wa shukru ñu gën koo xam ci Pa Khalifa taaw bu mat taaw la wax naa ko ci yenn waxtaan yi ma séq ak yéen ne ci royukaay yi ci jamono
ci wuutu sa wayjur te mattee palaasam ci la bokk. exemple la ci jamono ci taxawu say rakk taxawul leen. képp ko wax ak yow ci ay rakkam rek kàddu yam lay seedeel ci moom da ngay xam ne fa lillahi alhamdu wa shukru bu fi seen wayjur yu nekkoon it man te jéggeeg ñoom li nga xam ne loolu la Ba Khalifa nekkeek ñoom. kon ñu ñaanal ko yàlla moom it yàlla yàggal ko fi te sàmm ko sàmmal ko ay sampam te dimbale ko ci ay naalam moom ak ay rakkam yépp. Cheikh Maam As ca Kaffrine waaye Cheikh Mouhamadul Haadi mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko fa lillahi alhamdu wa shukru ci taxawaayam ci diine ji ci kër maama waaye ci tariqa bi ak ñi ci des ci njaboot gi ba ca caat ma Cheikh Omar ñoom ñëpp rek ñaanal nañ leen yàlla teg ci ñoom loxo seen wilaaya ak baay ak martabaam ma ak barkem ba ca seen yu maam ya na leen boole huuf ci barke alquranul karim fa lillahi alhamdu wa shukru. mawdu bi nag mooy waxtaanee jëmm ju tedd jooju di Baay Alaaji Amadou. xam naa defoon nañ ko defati ko sax waaye dafay fekk ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. comme léegi nit ñi dañuy stressé de trop dañuy bëri ay soxla loo leen wax weer wee passé rek boo muy tuut boo ko fàttaliwaatut fàtte nañ ko rawatina loo leen waxoon daaw wala daaw jéeg loolu mooy waral fàttali di dhikra lu am solo la. moo tax lépp lu ñuy waxaat ci moom rek ak fàttali lay doon waaye nag dina amaat ay fenêtre yu bees yu ciy ubbeeku ndax nitu yàlla moom soo ko xamee dëgg cëram dafay dugg ci biir alquran te alquran mooy téere boo xam ne soo ko waxtaanee daaw boo ko waxtaanaatee ren rek amaat ci dégg gu yees ndax dafay bari ci jamono looy dox di ko gis mu lay firil li ngay tiim ci téere boobu. nitu yàlla it noonu la mel fu ñu toll nii bu ñu ko doon waxtaanee chaque jour di jël benn thème bi sax at buñ ko waxtaanee am lu ca yokk lu ñu waxtaanee wutoon daaw ndax dina am lu jamono feeñal ci ay mayam loo xam ne feeñutoon daaw wala gisuñ ko woon. fa lillahi alhamdu wa shukru. nit nag ñaareel doo mën a bind ci moom wala nga wax ci moom wala nga jàngale dara ci moom te delluwoo ci cosaanam lu ko mooy rek da ngay réeral ñi ngay jàngal ku mel ni Alaaji Amadou ci yitte ci xam-xam ci wilaaya ci ijaaba ci lépp rek soo ko jàngalee te waxoo fi mu cosaanoo ki ngay jàngal dina sonn lool ndax dana ne ku mel nii nan la mën a amee ci jamono boobu fekk nag boo xamee waxuma ki ko meññi sax waaye ñi ko meññi da ngay xam ne lu mën a feeñal rek laa xarwa la ñuy wax. Baay Alaaji Amadou radiyallahu taala anhu way juram wu jigéen mooy soxna Aminatu Caam. soxna Aminatu Caam caameen waalo lañu ko mayee Baay Xalifa radiyallahu taala anhu fa ñu mayee woon way juróom Baay Alaaji Abdoulaye soxna tur wañ ko mayoon it ba tey soxna Aminatu mii mooy ki njëkk ci soxna Alaaji Mouhamad Khalifa mii doomi Alaaji Abdoulaye di taawam yàlla wërsëgal ko it taawi Alaaji Mouhamad Khalifa mii doomi Alaaji Abdoulaye di taawam moom mooy ki leen meññi. man nga wax ne ñett ñi njëkk ci xalifaab Alaaji Mouhamad Khalifa mii doomi Alaaji Abdoulaye di taawam soxna si moo leen meññi. kii ñu ciy waxtaanee moo ci gënoon a fës ba ñuy dund ñoom ñëpp waaye yàlla dogalul moom mu toog ci xilaafaam waaye mosu cee jug ndax baayam joxoñoon rek moom fa la dalee ci dundu baayam ak gannaaw baayam ci kanam ay magam ba ni mu fekkee so yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon doy na rek ci ñuy wax teddaangeeg askanu Alaaji Amadou ci wàllu ndey mooy askanu yaayu maam Khalifa benn famille la benn tur la walilahi alhamdu benn dëkk benn cosaan la. kon chance bi yàlla mayoon Alaaji Abdoulaye Niass mu mag ma ci tànn soxna su mën a jur ku mel ni alxaaji Mouhamad Khalifa chance boobu yàlla defalaat na ko Baay Khalifa ci tànn soxna su mën a jur ku mel ni Alaaji Amadou ak ay magam mu jiitu ci ay soxnaam te xam ngeen ne soxna bu jiitu ci kër lu am solo la. ñaareel am na taxawaay yoo xam ne bu ko amee ñaareel am na yitte joo xam ne bu ko amee ñaareel am na jikko yoo xam ne bu ko amee te mu doon jikkoy ngëneel keneen ku ñëw da nga rus a mel neneen nu dut noonu. te moom nettali nañ ci digganteem ak Baay Khalifa lu mu dund ci sutura lu mu dund ci yërmande lu mu dund ci nangu kilifteef loo xam ne néewaana jamono dox ba nga dégg jigéen ju ko nangu. ba ci joxe misaal ci lu mel noonu xam nga ne nitu yàlla mujj ga dana neex dana naat waaye njëlbeen ga dana métti lool fa mu méttee woon noonu
Baay Xalifa di taaw nga xam ne amul ci benn mag jum yaakaari ndimbal, du nijaay ju ko tene du dara, ak cëriñ ni mu méttee woon jamono boobu. Dafa méttee sax ba tey, waaye rawatina jamono boobu ku mën a nekk sa aawa kër suturaal la ba sa sàggee ko ut ba say njaboot taxawaale ji uñ fenn, kooku fa lillaahi alhamdu wa shukru doy na ñu ne jigéen ju mat soxna la dëgg. Ba nettali nañ ne bi mu fàkkee tabax sampu yar njaboot gi ba yëf yi màgg ba kër gi naat, Baay Xalifa mos na jaaxle boo xam ne yombul bu mu jaaxlee bu ko toll, ndax daf daan ñaan yàlla sopp gi mu sopp yonentu Cheikhu Tijaan, yàlla bu cofeel gi yem ci xol waaye na àgg ci cër yi li koy firndeel mooy deretam ak deretu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam jaxasoo. Imaam Xalifa daf ko daan ñaan ba yàlla nangul ko bi ko yàlla nangulee mu xëy bis rek surafaa yi ci gànnaar ñëw indil ko soxna soo xam ne shérif la, moom it tudd Amina, te fekk gor la bu set wecc. Fekk Baay Xalifa këram la fa nekk ci ay soxnaam ñeent mat nañ sëkk, ak leneen loo xam ne ay milku yamin lañ wala ay taara comme ni nga ko xamee woon ci jamono boobu. te Baay Xalifa du jéggi sharia mukk ndax xutbu jamono la. mu jaaxle lool ci lim daan ñaan ba yàlla nangu ko ñu indil ko gan. léegi li fi nekk rek lu mu mën a jëfandikoo mooy def li ñuy wax istibdaal, remplaçant. te ngorom mayu ko ak kersaam ak kóllëreem, kum xool ci ñeenti soxna yi rek ngorom du ko may mu génnee la pour dugalaat keneen, ak lële lum ko yàgg ñaan. Maam Amina xëy na yàlla xamal na ko yëf yi, moom xam na Maam Xalifa, xam na jamono bu nekk fi mbiram di toll, mu xam li jaaxal góor gi. moom moo ñëw ci góor gi ne ko maa fàkk kër gi, li mu fi waroon yëpp def naa ko fi, te léegi maa ngi jëm mag. te Maam Xalifa li tax jàngal sa njaboot baax, jàngal na leen ci soxnaa yonent bi koo xam ne ba mu demee ba nekk mag gaa génnut ci soxna yi de, waaye aayaam gi def na yonent bi may naa la ko pour nga jox ko soxna Aïcha. soxnaa yonent bi bu ñëpp amee ñaari fan soxna Aïcha am ñeenti fan, bu ñëpp amee benn fan soxna Aïcha am ñaari fan. mu ne ko nag comme charia la tënk ci ñeent mënoo koo jéggi, maa ngi ñaan di dagaan ci yow nga may ma ma génn kii jël sama place. Maam Xalifa gërëm lool sant ko ci, ñaanal ko ci yàlla, jëfandikoo loolu. Aminatu moomu moo jur Baay Ahmed Xalifa, moo jur Sidi Mouhamadul Amin, moo jur Yaay Salma. fa lillaahi alhamdu. loolu rek bu doon moom rek lañ tuddoon doy na exemple ci baaxaayu soxna si, nga xam ne waxtu wuñ taxaw li nga xam ne njëriñ la ci kër jëkkëram di intérêt kër gi lay jiital ko intérêt personnel am. loolu benn exemple la ci en tant que soxna ci biir kër borom këram, waaye ci mbokki borom këram noonu la fa soxna Amina meloon. ndax comme Baay Xalifa mooy taawu Alaaji Abdoulaye, kon aawa këram mooy aawa kër Alaaji Abdoulaye. ku manee woon la ak rakki Baay Xalifa yi, ñoom ñëpp ko joxoon cër, ñoom ñëpp la joxoon cër, ñoom ñëpp la daan sonnal. ba ci taarix mag ñi nettali nañ ne Baay Cheikh Ibrahima Niass moom daf ko daan wax ne yow duñ la jàppee rek soxna, waaye dañ laa jàppee yaay. moom daf ko yaayoo woon. ba wax nañ ci ay soxnaam ku féete woon lew na koo xam ne maam Aminatu la ko gorale, ba daf koo chasoon ne ko chaque jour lu mën a togg këllëb maam Aminatu na dem. maam Aminatu moom du yaay Maam Xalifa de, mais maam Aminatu soxnaas Maam Xalifa mii taawu këram meññi ñoom Alaaji Amadou ak ay magam. Alaaji Amadou nag mooy caat mi, waaye caat mu am bayre caat mu am xorom, caat mu am xam-xam. mag ñi wax nañ ne Alaaji Amadou doon xol bi, ne dañuy wax ne maam Aminatu Sofi yàlla may na ko njaboot gu barke, waaye ci biir njabootam sa normal nag Alaaji Amadou la ci gënoon a bëgg. waaye ki ko ci gënoon a bëgg moom Alaaji Omar la. Alaaji Omar moom mooy ki nga xam ne amutoon sago ci yaay, ba ku ko ci jaaraan sax li ñuy wax jot ko. waaye nag maam Aminatu moom ku ko bëggoon a jot moom ci Alaaji Amadou mi nga xam ne moom mooy caat mi nga koy jaar. yàlla nga ko baaxee mu taawloo Alxaaji Abdullah mi taawu Maam Xalifa bu góor bu dund. waaye taawu Maam Xalifa bi mu njëkk am ak moom Mouhamadul Moustapha la tudd, waaye dafa wàññeeku. mu am ak moom doom ju jigéen Maam Xalifa tuddee ko soxna Fatimatu Zahra bintu rasul sallallahu alayhi wa sallam. soxna Fatima moom mag Alaaji Abdoulaye mii di
xalifaam maam xalifa. soxna Fatima moom am na doom ju ñuy wax Mouhamad Fatima ñu koy wax Modou Fatou Diop. Modou Fatou Diop moomu bokk na ci ñilaan wuutu darsu maam xalifa Ñas radiyallahu taala anhu surtout ci jamonoy nijaayam Alaaji Omar daan na ko wuutal lu bari ci darsoom bu daan tukki yenn tukki yu sori yi. Modou Fatou Diop xam ngeen ko bu baax a baax njabootam ñu ngi fi ba tey fa lillahi alhamdu wa shukru. Alaaji Abdoulaye Khalifa nag door a ñëw moo tax maam xalifa balaa tuddee Alaaji Abdoulaye mii baayam yonent yàlla Muhammad la njëkk a tuddee waaw loolu ngeen xamee ko noonu. Alaaji Abdoulaye nag mooy taw bi mbërëngoog ku doon baayam ci xam-xam ku teel a gindeeku ci xam-xam dox nag am culture lool nit ñi bëgg ko fa lillahi alhamdu wa shukru waaye baayam yar ko yar boo xam ne doo ko xàmmeek ay baayam moom Alaaji Abdoulaye Khalifa maanaam bu baayam yi toogoon mu toog bu baayam yi taxawoon mu taxaw bu baayam yi jàngale woon mu jàngale bu baayam yi bindee mu bind bu baayam yi wëyee mu wëy doo ko ci mën a xàmmee mukk loolu wax dëgg yàlla yombul taaw bu mel noonu la Baay Khalifa amoon kooku nag mooy magi ñoom Alaaji Amatu. Alaaji Abdoulaye gannaawam ku ñuy wax Alaaji Babacar soxna Aminatu amaan na ko kër maam Khalifa. Alaaji Babacar yi ñëpp xam ngeen ko kooku moo doon secrétaire maam Khalifa Ñas radiyallahu taala anhu di ko taxawu ci biir ak ci biti doon noon cofeel ak maam Khalifa ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ak cër ba kooku mag ñi wax nañ ne dem na ba mujj gi Baay Khalifa li ko toppoon ci ay taalibe te dowuñu ay nit xanaa ay jinne lañ di ay muqaddam ak yooyu moom la leen booleeg mu doon seen sëriñ waaw loolu ba tey jugut ci njabootam fa lillahi alhamdu wa shukru. Alaaji Omar moo ci topp borom taqwa xalifa ab Cheikhu Tidiane xalifa ab rasulillahi ci jamonoom. Alaaji Omar moom kooku maaruf la fa lillahi alhamdu wa shukru damay wax ne moom moo dëggal wilaaya alxaaji Mouhamad Khalifa radiallahu taala anhu moo saxal cërëb wilaayatu kër maam Khalifa gannaaw maam Khalifa Ñas radiallahu taala anhu maam Khalifa doomam yi ko doon yëpp ku ne dafa am lef moo feeñal ci dundam wala ci ay cëram waaye alaaji Mouhamad daal cërëb wilaayaam ci wetu yonent bi ci wetu Cheikhu Tidiane li ko jëmmal desal ko gannaawam mooy alaaji Omar Khalifa radiallahu taala anhu te loolu waxoon nañ ko Baay Khalifa ci dundam. Alaaji Omar moom soxna Aminatu moo ko jur ginnaaw Alaaji Omar nag ki ci topp mooy alxaaji Ahmadu kooku mooy caatam seen diggante ñoom ñaar nag xaw nañoo soree tuuti ci ay at. Alaaji Ahmadu nag moom yàlla dogal bi mu ñëwee gis ne Alaaji Omar a ngi ci daara ji Alaaji Babacar a ngi ci tool yi Alaaji Abdoulaye Niass moo toog téye xilaafa gi moom mu dugg ci àll bi yaatal daawa bi di jàngale lislaam di jàngale tariqa bi di maye wirda di tuubal di ijaazaal nit ñi di ko tawatel seen soxla yi muy faj xam nga li gën a bëri ci sëriñ nga koy fekk si mu fajal la sa soxla. Alaaji Amadou boo ko fekk see mu fajal la sa soxla ci kàttanu yàlla bu la fekk see mu gën a gaawati far loolu moom du loo xam ne lu ñuy wax la nii rek waaye defe naa ne ku dem Fuuta ku dem biir Saalum ku dem tund Ñaamina ala rësi wala ay ni da nga ko gis ak sa bët. Yitteem nag man mooy lef mi may gën a faral di sawar a waxee ci moom ndax loolu laa gis li nga xam ne moom da cee tiimoon waa jamonoom yitte bu kawe fa lillahi alhamdu te loolu bu ma duggee ci moom danaa ci ñëw dama doon beres foofu rek pour wane ne soxna sii jur Alaaji Amadou du cooma ku mat la moo tax ñim jur ñëpp a mat. am na benn photo bu ngeen di gis ci archive yi am ñeent ñu taxaw sol yére yi nga xam ne mag ñi buñ demaan màkk ba ñëw moom la ñuy sol Alaaji Abdoulaye la Khalifa Alaaji Babacar ak Alaaji Omar ak Alaaji Amadou. Alaaji Amadou bii seen caat yàlla dogal na may ko wërsëg ak kàttan gannaaw bi ay magam ajee moom mu aji màkk ba ñëw ci kanam baayam photo boobu ci kanam maam Khalifa la maam Khalifa woolu leen ñoom ñeent ku ñëw mu ne la demal sol sa yére màkk nga ñëw fekk boobu dafa am tuuma gu maam Khalifa bu ko teggi mooy maam Aminatu ni mu doon tarbiyoo maam Khalifa këram daana àgg ci am moroomu jigéenam yu naan moom du nit daal dafa dof dafa manqué wérut parce que bëggut àdduna lu mu am def ko ci njaboot gi lu mu am def ko ci kër gi c'est-à-dire dara luy melaw bëgg àdduna nekkutoon ci maam Aminatu ba am ñu ko daan identifié ne dafa dof maam Khalifa nag pour teggi tuuma googu bi ñeenti ñi ajee ba ñëw mu foto la leen photo boobu mbooloo mu yëpp teew mu ne damay laajte ndax dof mën naa jur ñeenti ñi ñeenti alaaji yi ndax dof mën na leen a jur xanaa daa fekk ne jigéen bu nangulee borom këram rek dana dégg baat bu mel noonu waaye loolu yàlla fay na ko ba ci ay sët nag fa lillahi alhamdu ànd ak nag kër maam Khalifa moom ni ngeen ko xamee ay jàmbaar rek a fa daje woon ndax chance lay doon yàlla boole la ci soxnaay maam Khalifa loolu chance lay doon coono amu ca ku melokaanu safaan amu ci loolu maam Khalifa moo ko wax ndax moo wax yàlla gannaaw bu mu ñaanalee ay doomam
yàlla jox leen hidaayatu, yàlla jox leen ay cër ci diina, may leen may yim leen yéene yëpp, dafa wax ne amul ci ñoom ku am sikk. li maam Khalifa moo ko bindal boppam, maa fiihim axu xalalin. comme moom moo ne amul ci ñoom ku am sikk, loolu dafay firi ne seeni yaaya tamit amuñ sikk. bu seeni yaaya am nuñ meloon duñ leen mën a jur ñoom. loolu lu mat a bàyyi xel la. kon kër maam Khalifa soxna ya fa nekkoon yëpp fa lillahi alhamdu, waaye daa fekk nag ku aaye wal sa moome maam Aminatu moom mooy ki aaye, moo tax ñu jaar ci buntu boobu ak moom. Alaaji Amadou wax naa la yaayam néeg ndeyam mooy néeg ndeyu baayam di maam Khalifa te it mooy néeg ndeyu maamam di Alaaji Abdoulaye ba tey ndax Alaaji Abdoulaye ñe néeg ndeyam caameen wàllu googu la soxna Xadijatu mi ko meññi mook Sëriñ Kelleel ñoo bokk ndey ak baay. Alaaji Mahamad Khalifa Aminatu mi yaayam ba tey Sëriñ Kelleel moom mooy baayam, Aminatu mi tamit Sëriñ Kelleel mooy maamam. kon Alaaji Amadou moom ak baayam Alaaji Mahamad Khalifa ak maamam Alaaji Abdoulaye ñoo bokk néeg ndey. loolu kolos boo ñëwee ci néeg baayam ba tey Alaaji Mahamad Khalifa moom kooku maaruuf la, donte nëbb na mbiram lool, waaye ko àdduna xam la ndax cërub wilaaya bu dijj ba, ndax xam-xam ba. tey doy na rek ñu ne Alaaji Amadou borom bis bii Alaaji Mahamad Khalifa mooy woy juram wu góor. waaw ba pare mu tuddee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. danañ discuter nag ba xam jaarale na ko ci comme niñ ko aadawoo ci turu lenn ci ay rakkam. am na ñuy tudd maam Ahmadou Niass mi nga xam ne moom mooy caatu yaayu maam Khalifa. xam nga li may wax histoire dafay niroo trop. maam Aminatu mi yaayu maam Khalifa ñeent doom yu góor la am kër Alaaji Abdoulaye Niass. maam Khalifa taaw bi ku ñuy wax Alhaaji Cheikh Omar Niass dafa teel a faatu, waxoon naa ko fi ci aw waxtaan, ak maam Aliou Niass ak maam Amadou Niass. même ñeent ñooñu di góor la maam Aminatu mii soxnaas maam Khalifa amaat kër maam Khalifa muy Alaaji Abdoulaye di taaw bi, Alaaji Omar ak Alaaji Babacar ak Alaaji Amadou. léegi nag muwaafaqa bi mooy caatloo Alaaji Amadou ci ñoom ñaar. Ahmadou mi maam Aminatu miñ tuddee daayira bi di yaayu maam Khalifa caatloo maam Khalifa moo ne boroom wilaaya la. maam Khalifa moo ne maftuhu alayhi la, moo ko bind. dafa faatu 1350 ci gàddaay ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay Khalifa Niass bind lettre Cheikh Soukayru ji te ci même at la maam Aminatu gaañu. maam Aminatu miñ tuddee daayira bi même at ne ko sama yaay génn na àdduna, denc nañ ko ci àllarba bi mujj ci weeru gàmmu ci atum 1350 hijriya muy junni ak ñetti téeméer ak juróom fukk ci gàddaay ak yonent Yàlla Muhammad. ba mu faatoo nag ci mujj ak weeru gàmmoo ba ca weeru rajab wa ci la maam Amadou Niass mi caatam faatu. pour ma firndeel li may wax ne borom wilaaya mook Alaaji Amadou dañoo niroo mbir lool sax. Baay Khalifa na Seydi Ahmad Soukayru ju sama rakk jooj nag di sama caatum yaay topp na ci moom it faatu gannaaw bi sama yaay faatu ci menn at. mu ne ko waaye kooku maftuhu alayhi la woon ci tariqa at-tijaaniya, ku amoon fatxu la ci yàlla, ku amoon wilaaya la. mu ne ko wilaayaam àgg na ci mu gis malakal mawti mii di fi jëlee gars yi, qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum, yàlla nañu yéex a seet si mu ne ko dijjug wilaayaam àgg na ci mu gis malakal mawti waxtaan ak moom. bi mu ko gisee waxtaan ak moom lañ waxtaan ñoo ko xam, waaye maam Amadou Niass nee na malakal mawti dama bëgg a xam comme yow yaa yor registre bi, kenn ku nekk app bi mu fa war a jógee, ndax sama dig jege na wala déet. mu ne ko waaw yow de li la dese bëreetut. bu lu doon wëlli yu dëgg danaan ko teñ ko négocier waaye ñoom dund ak dee ñoo yem ci ñoom. rijaalun fil xayaati lahum mamaatu bi ma sabaru wa ayshuhumul manaaya. ñoom seen objectif mooy nañ am ngërëmal yàlla rek. déglu lim ko laaj. mu ne ko waaw d'accord li des ma dem bëreetut. waaw ndax man ci soxadaa uy laa bokk wala mooy ci ñiy texe wala déet. maam Khalifaay bind de nee na malakal mawti ne maam Amadou Niass yow yaa tay li ngay laaj, yow yaa gën a xam ne yow mënoo def lu dul texe. ca la tàmbalee fépp fu muy tukki malaanum càngaayam day àndaaleeg moom di waaj bisam. Alaaji Abdoulaye moo yéeme mbir. di waaj bisam ba ci benn ci dëkk yi nga xam ne amoon na fa base daan fa nekk ñu koy wax caaxo mook soorom sorewuñ dara. fa la ko yàlla dogalee tawat dal ko fa mu faatu. ba mu faatoo ñu bind Baay Khalifa ñaan ko na leen may lii nekk seen cër ñu denc ko fa. Baay Khalifa may leen ko
ba ci at yu mujj yi man sama papa Baye El Hadj Amadou Baye El Hadj Omar joxoon na ko ndigal gannaaw bu doomi Baye Amadou yi sàkkoo ci moom loolu mu tabaxaat xabru ba maam Amadou Niass war ngeen koo xam ndax tey ki gën a bëri ay at ci njabootu El Hadj Abdoulaye Niass ci ñi ma ci xam ñuy dund ki ci mag doomam la muy ki ñuy wax alxaaji mu tuuti te tuutiwul ndax moom lañ tuddee El Hadj Mouhamed Khalifa kooku mooy waajuram El Hadj Amadou Niass moomu mooy caatum maam Aminatu yaayu maam Khalifa ma ne xoolal wilaaya gu àgg ci borom balaa fiy jugee xam ko gis malakal mawti waxtaan ak moom gis nga mosu leen dégg ma nettali ko lu dul ba ma ko gisee Baye Khalifa bindu daan naa ko dégg nii par oral mais mosu ma ko nettali du càggante ne sax yëf yi dafa ëpp ci nopp waaye rek xëy na waaw bugg a am lu dëgër mais ba ma gisee ci wasiqa nag Baye Khalifa bind ko Sukayriju daa ne ah kon nag loolu moom xaqiqa la noonu la demee it nag kooku gis nga taxul mu gudd fan lool ci kanam maam Khalifa la faatu même loolu mooy répété waat ci alaaji Amadou léegi nag alaaji li taxoon ma tudd kii mooy am na ñu ne alaaji Amadou rakki maam Khalifa ji la maam Khalifa jaarale aw turam ci moom mu dem ci yonent Yàlla Muhammad ndax ci weeru gàmmo la gane woon àdduna moo tax gàmmo nekkoon cëram am ñu ne nag da koo tuddee yonent bi direct waaye man wax bu njëkk bi laa gën a nangu ndax mag ñi lépp lu daan rafet ci mbokk rek loola dañ ko daan tànn kon alaaji Amadou Baye Khalifa mii di way juram ñi yaayam meññi yëpp ay wëli yu lañ comme ñi baayam meññi yëpp ay wëli yu lañ am na lu ma leen waxoon ci maam Cheikh Omar loolu xëy na tey du palaasam mais alaaji Mouhamed Khalifa nag ñi alaaji Ablaye yëpp jur buñ di ay biddiw ak i weer ci wilaaya moom mu nekk jant ci seen biir loolu moo tax mu mën a wuutu seen baay te fekk ñoom ñëpp ñu ngi fii te mat ko nag lool cër ya baayam amoon yëpp mu cëree ko bañ dollilaat ko ci yeneen cër yoo xam ne baayam daan na ko mbébét te lépp dugg ci maqaamam baayam alaaji Abdoulaye Niass radiallahu taala anhu kii mooy wayjuru alaaji Amadou Niass radiallahu taala anhu maam Khalifa nag wala Baye Khalifa ci xam-xam ca sommet ba fa la nekk xeebuma xam-xam bi nekk Afrique de l'Ouest xeebuma ko mais culture ku gëstu xam ne am na fu mu gën a yaatoo ko fii mais dama ne ñi ëpp culture ci borom xam-xam yi monde entier boo leen dajalee Baye Khalifa ci sommet bi lay nekk ci domaine boo dëggu ci wàllu xam-xam ci taarix ak géographie mu géographie ak histoire ci fiqh ci adabul arabiya littérature ci ilmu nujum astronomie ci ilmul asrar ci ilmul awqaat xatta ci ilmu tibb muy médecine yi tax ma tudd fànn yëpp maam Khalifa bind na ci tibb muy médecine def na ci téere lëmm pour wan la ne na jekk na ko maîtriser na ko dafa sax woy téere bi Sukayriju ne ko sharxa ko mu woy ko sharxa ko moom la tuddee alqalailul marjaan fi tibbi ruuxaani wal jusmaani woy la ko def ba pare sharxu ko téere boobu yàgg dana feeñ kon boo ne xam-xam rek bi maanal kalima ca sommet ba fa la maam Khalifa nekk soo ñëwee ci Afrique mu raw soo dajalee monde entier mu ngi ci sommet bi te loolu moom moo ko waxal boppam te ba mu koy wax li xam le ne wax ji dëggu na sallallahu alayhi wa sallam la doon xaata banteeg di ko wax man qassahu bi waadixil bayaani mi bayni kullil biidi wa suudaani jege nañu waaye neewoon na yonent bi jaaraytu fi maydaani madxika sajidi min al bulaga shummil kiraami al awaili loolu mooy mahallu shahid bi maa ngi kursu ci lefam xam-xam ko jaar ci buntab tagg la yow yonent Yàlla Muhammad ñu ne ko ñan nga ciy kursoo mu ne ñi gën a dégg balaaga littérature ñi ko gën a maîtriser ci aalamul arabiya ci biir ñooñ ashumm ña nekk ci sommet ba mooy ñi ca gën a kawe alkiram ci biir ñooñ ñi ca gën a noble al awaili ñu njëkk ña laa wax waxuma ñu mujj ñi ku mën a kursuwanteeg ñu njëkk ñi boobu nga xam ne balaaga bi dara raxagu ko luxal arabiya dara kooku ñu mujj ñi waxi nag moo tax ba mu mënee wax loolu ci ñu njëkk ña bi mu ñëwee ci ñu mujj ñi mu sañ a wax nag man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi ne dama koy faral di wax gars yi ma ne leen man xassahu bi waadixil bayaani yëpp nañ ko lool waaye résultat la waaw dafa dem course ba ñëw loolu résultat la waaye mbir mi dëgg mooy jaaraytu fi maydaani madxika sayyidi min al bulaga shummil kiraamil awaili léegi sommet boobu mu amoon ci xam-xam nag daf daan ñaan yàlla na ko ay njabootam doon
da daan jàngal ay njabootam xam-xam pour lim am ci xam-xam nañ ko xam, waaye daan leen sóob ci yoon yi nit di sóobu pour xam lu mu jàngut. loolu nag yàlla wéyu ne ko ci ba tey jii doomam yi dañuñ di yéeme ci xam-xam. waaw dafa am ku ma laaj ci benn laajukaay ne ma boroom xam-xam yi nga toogagum ci jamono bii waxuma nag ci ketu nitu yàlla yeeg yooyu, waaye ci xam-xam ubbeeku ci àdduna ñi ngi ci waxtaanagum ci xam-xam kan moo la ci gën a yéem? ma ne ko Ahmadou Niass la tudd. mu ne ma kuy kooku? ma ne ko Ahmad Khalifa Niass. mboolem ku ma toogagum waxtaan ci xam-xam yi ñuy xam di ko jàng ci zahir kooku ma ci gën a yéem. mu ne ma ah ma ne ko waaw. mu laaj ma ay firnde ma jox ko ci ay firnde ne ko matière sàngam ci Ahmad Sukayru Dia laa mos a gis ku ko bind turu matière bi rek waxuma laa di wax fu ñu ko jàngee ba ma toogee moom waxtaan nañ ci. waaw te kooku ci caati maam Khalifa yi la bokk. waaw ci caati maam Khalifa yi la bokk. ma ne maam Khalifa ci xam-xam ca sommet ba, waaye jàmbaaram mooy fexe ba doomam yëpp nekk ay borom xam-xam. am na ci histoire ku xawoon a jege maam Khalifa te amoon xam-xam lool, waaye xëy na xam-xamu Khalifa géejam gi taxoon na pour moom Khalifa rek am xam-xam, waaye ay doomam daal taxul ñu fort ci xam-xam. ba mu am lum ci wax bis yàlla na mu àtte war a am miraas am ci barab ñu woo ko fa mu nekk ca miraas ma lëj mu nekk ca sonn ca lool yëf yi tëx lijjanti ko. Alaaji Omar jaar fa rek ñu wax ko dafaa jaar rek miraas mu ne ko ah Omar foo jàngee lii mu ne ko sama baay ma ko jàng mu ne ah bii xam-xam de Khalifa nëbbu na ko waaw fekk nëbbu ko, waaye li mu fekk rek mooy fi yàlla di tibbalee maam Khalifa la tibbalee ak njabootam. fa lillahi alhamdu wa shukru, ndax moom baayam rek la rey, waaye baayam Alaaji Abdoulaye loolu la amoon. dañ koy tuddee yaqubu tariqa atijaaniya ndax ne waliyu la, doom yi mu jur yëpp waliyu la, borom xam-xam la, doom yi mu jur yëpp ay borom xam-xam lañ, muqaddam lañ, doom yi mu jur yëpp ay muqaddam lañ. maam Khalifa baayam rek la rey. moo tax mënta jur como, mënta jur ku réer, mënta jur ku amul wilaaya, mënta jur ku amul lijaaba, mënta jur ku xam ne nekkuloo ku yàlla gërëm. loolu moo ko bind, du lu ñuy bëgg rek di ko wax. kon some xam-xam boobu mu nekkoon nag njabootam gi dañ cee doon. waaye ci biir ñooñu Alaaji Amadou daa bokk ci ñi ci gën a fës, ndax moom fësam ci xam-xam du ay livre yum taalif, waaye dafa defar ay jëmm yu taalif ay livre. fekk ay livre yuñ taalifoon tëkkoo xam mu jegeel ko ñooñ jamono bañ xam ko. lim gàmmu ci dundam mu ëpp téeméeri gàmmu, ay téeméeri sax ngay wax. waaw mag ñi nee nañ daan na am jamono boo xam ne xam nga ñun léegi weekend ba weekend, mais moom chaque jour gàmmu. te gàmmu yooyu yëpp defe naa mos naa leen ko wax ci benn ci jotaay yu mel nii. am na mag mu ma wax ne ma gàmmu ak Alaaji Amadou du benn thème. buy départ dañuy waxtaan ci tawxiid ba xol yi fees mu dugg ci yonent Yàlla Muhammad wàcce ci tariqa bi. te it dana am ubbi laaj ay masala ci seen wàllu sharia mu di leen tontu. lii dundam bi yëpp ci la ko defoon. moo tax Alaaji Amadou moom darsom tànt yi la woon ni ma la waxee, ndax Baay Khalifa doomam Alaaji Omar ak doomam Alaaji Ibrahima la dénkoon darsu bi, ñoo doon jàngale. waaw moom mu génn nag di jàngale ci tànt yi di xamle yaatal ci diina lii mu ci yaatal. li mu bëgg a wax foofu ñi gën a fës ci doomi maam Khalifa yi ci xam-xam ci la bokk. te loolu doy na ci exemple. xalifa maam Khalifa tey di Baye Cheikh Tidiane moo ma wax ne ma su weesoo lu ma toog ci sama ron baay jàng ko lépp lu ma xam ci Alaaji Amadou laa ko xamee. moom la topp di ko tarbiyee 40 ans te kooku mooy xalifa maam Khalifa tey. moo tax ba Alaaji Amadou doonut xalifa rek moom mu doon xalifa. waaw ifaadatika minka ilayka. waaw nangul ki nga war a nangul lu baax la. waaw falillaahi alhamdu shukr moo ma ko wax ci làmmiñu boppam. defe naa ne yéen ñii loolu du leen ump. xalifa maam Khalifa tey tarbiya ab Alaaji Amadou Niass la. moo ko tarbiya moo ko sóob ci yoon wi moo ko xamal li gaa yi xam moo ko mos a li gaa yi mos. waaw gannaaw la nga xam ne cooba rek yàlla la woon gu jiitu ci ëzal ak fàggu teef ak Baye Khalifa gum ko fàgguloon ba mu ganee àdduna mu tuddee ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala. kon résultat wu Alaaji Amadou Baye Cheikh mii rek war na cee doy exemple. Baye Cheikh mi loo mën a xam boo ñëwee bu ci toogee wax ak yow nga dégg ci lu bees. waaw fu la aajo feeñoo boo ñëwee wax ci moom bu ko warloo yàlla def ko. waaw fa lillahi alhamdu wa shukru ak yeneen yoo xam ne adduna yi ubbeeku na ba nit ñi xam nañ ko. Alaaji Amadou radiyallahu taala anhu ma ne bokk na ci ñi doon maam Khalifa ci lefum xam-xam. bokk ci ñi ko doon ci wilaya. ak wilayaam kenn du ko natable. bokk na ci ñi yàlla mayoon ñu daan gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. àggoon na ci di ko wane. gis Cheikh Seydi Ahmed Tidiane àgg na ci man koo wane. Cheikh Omar moom daawul teqalikoog moom alfuuti moo tax sax tuddee na ko doom. daawul teqalikoog moom. sama baay Alaaji Ousmane laa mos di waxtaan ak ci mbiru baay Alaaji Amadou mu ne ma dafa amoon cër ci saxaaba yi
dafa am ci wëllu yi saxaaba yi dañ leen a boole ci seeni xarit mu ne ma moom ci la bokkoon mu ne ma li ci yéeme sax nag mooy Seydina Abu Sufyaan cër bi mu amoon ci moom xaddul aw far la maanaam bu amee cër ci saxaaba yi kooku cër bi mu am ci moom dafa gën a rëy moo tax ñu miin Baay Alaaji Amadou daan nga ko wax soxla mu ne ci barkeeb Seydina Abu Sufyaan yàlla na ko yàlla faj man moom laa mos a dégg koy def loolu mu ne ma ku ko jege woon la mu ne ma am cër ci Cheikh Omar mu ne ma Cheikh Omar moo ko bëggal boppam al Fuuti radiyallahu taala anhu ba moom tuddee ne Cheikh Omar Fuuti doom kooku jugee na fi tey yàlla na ko yàlla gërëm mu ne ma cërëb Cheikhu Tidiane bi ñëw cërëb baayam ak maamam nag door a ñëw ci moom moo tax Alaaji Amadou bu la bëggee sóob ci Cheikh Tidiane sóob la ci bu la bëggee sóob ci Cheikh Omar sóob la ci parce que da ko daan gis bu la bëggee sóob ci saxaaba yi sóob la ci bu la bëggee gis ci sóob ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sóob la ci bu la bëggee sóob ci baayam Xalifa Ñas radiyallahu taala anhu sóob la ci lii moo doon cërëb Alaaji Amadou boo gisee ma tudd ñii ñëpp ñii boo leen génnee ci ikk bu wilaaya lu fay des yonent yàlla Muhammad saxaaba yi Cheikh Omar mii sëriñu sëriñ si Baay Xalifa baayam Alaaji Abdoulaye maamam te ñii ñëpp Alaaji Amadou am na ci ñoom cër ba ku bokk ak Alaaji Amadou xam ne Alaaji Amadou am na ci ñoom cër kon mooy maam Xalifa ca wilaaya ca sommet ba tey Alaaji Amadou bokk na ci doomam yi nga xam ne doon nañ ko waaye Alaaji Amadou radiyallahu taala anhu bokk na ci lim doon ci Baay Xalifa wërsëg ñu bëri xamuñ ne maam Xalifa waliyu bu bëri woon wërsëg la tabe moo tax nag daawul denc ndax li la koy xamal ci jamonoom dëkkuwaay yi gënoon a baax la amoon ku amoon moyen la maam Xalifa radiyallahu taala anhu waaye dafa fekk ne day taaw dafa njaboote lu mu am joxe waaye waliyu bu bëri wërsëg moo doon maam Xalifa xam nga jamono ni am jafee woon à l'âge de 29 ans nga man fee am wërsëg woo ajee ji màkk kooku amoon na wërsëg ak yeneen puisque da daan bay da daan commerce da daan tabaarakallah fa lillahi alhamdu wa shukru wërsëgu maam Xalifa dafa bokk ci ñu ko doon ci ay doomam ba tey Alaaji Amadou ñi gën a ubbeeku ci doomi maam Xalifa yi ci dundam sax moo ci gënoon a fës ci ubbeeku waaw ci dundam moo ci gënoon a fës ci ak ubbeeku yàlla mayoon na ko boo demee dëkkuwaayu këram ba tey jii ni mu mel ñu wax la jamono bi mu ko tabaxoon ci ngay xamee ne doonoon na waaye wërsëg wi yëpp nag gis nga loolu nga ciy gis ndesit la ci rek buñ la waxoon lim tasaaree ci àll bi loo xam ne mën nga koo tuddee sax ne alal ju seey la kenn xamul nu mu toll ñum lebal ba mënatuñoo fay fàtte ne ko wala baal na leen ñum jël dimbale leen moom ci ñooñu la bokk ñi nga xam ne yàkkamti naa am waaye lu mu am yàkkamti na koo joxe ba jeexalaat waaw côté boobu moom baayam Cheikh Ibrahima Niass rek nga koy xool mu niru ko ci waaw xam luñ ne dootul jeexati nga joxe ko bu subaa boo xëyee da ngay leb waaw Alaaji Amadou foofu la nekkoon ànd ak loolu yëpp wërsëgam wu bëri woowu ñu lay wax ne donne woon na ko ci maam Xalifa joxee taxoon ba ni muy faatoo bàyyi na fi ay bor yoo xam ne njabootam ñoo ko fay gannaawam xoolal la comme Cheikh Ibrahima rek moo tax ma ne côté boobu moom Baye Niass rek nga ko ci xoolee ci gàttal Baye Xalifa foo tudd ci ay cër ci sommet ba nga koy tudd te foofa ña ko doon ci moom Alaaji Amadou bokk na ca ijaaba ñëw maam Xalifa ku ko xam-xam ko ci ijaaba loolu moom ñi ko xawutoonu jubbu sax bu ñu amee soxla jublu ko ñi ko jubbu utoon sax bu ñu amee soxla ci moom la ñuy daw làqu si ndax lum ne yàlla nangu ko da daan wax ne yàlla boole na ma ci ñi nga xam ne yàkkamti na ñu ñaan ko mu may leen waaw léegi-léegi du ñaan day dogu rek yàlla def waaw moo tax moom pour mu defar la pour sa aajo faju jarul muy jël dog jarul muy séddale dog jarul muy tëju jarul lii da ngay wax mu dégg mu ne warlu naa ko waaw te loolu ku xam Baye Xalifa xam ne jamonoom moo gënoon a fës ci ñi yàlla mayoon loolu waaye loolu it transmettre na ko ci njabootam ba bisu tey jii loolu lu des la ci waa këram kon ijaaba ci sommet waaye Alaaji Amadou moom ci ñi gënoon a am ijaaba ci njabootu maam Xalifa wala boog ci ñi seen ijaaba gënoon a fës li tax mu fës mooy moom da daan dox ñii ñu ngi toog moom nag day dox te nit ñi kuy dox dañ lay tawatali soxla rek fu mu mos a jaar ñu tawatal ko soxla bu ñaanee yàlla nangu na ko bu ko warloo gis nañ ko man li may wax nii du lu may foree ci ay mbedd dem naa Fuuta kenn ci xalifaay tafsir Moustapha yi di waxtaan ak man kooku jugee na fi ba ka ca toppoon ci moom jugee fi mu ne ma ku ne daan na fi ñëw de ci njaboot gi ñuy kontaan waaye kiñ daan gën a sawar ci ñëw mu ne ma Alaaji Amadou la mu ne lu tax xam nga tukulóor moom du comme olof nii tukulóor moom da ngay wane lu leer ci xam-xam wax lu wóor ba pare it loo fa warlu bind nañ ko di xaar déwén mu ne ma ñëpp am nañ xam-xam ñi waaye mu ne ma Alaaji Amadou bu ñëwaan masala boo laaj mu tontu foo ko yóbbu gaa moom mu wax ba sa nawle yëpp kontaan mu ne ma xaayo bu mu fi ñaan balaa déwén bu ñëwee ñu ne ko moom kay fu mu demoon daaw ren mu ñëwaat fa sëñ bi yaa ma ñaanaloon lii nangu na sëñ bi yaa ma ñaanaloon lii nangu na
li jaaba ak alaaji Amadou moom loolu waadixun ka shamsi te loolu ci Baay Xalifa la ko doonee loo tudd ci cëri maam Xalifa rek alaaji Amadou radiyallahu taala anhu bokk na ci ñi ko doon ci ay doomam waaye bàyyi leen xel cër bii may tëjee nag moo ci gën a fës mooy yitte. damay wax ba bisu tey ji xamaguma ci wëllu yu yàlla yi ko ëpp alaaji Amadou Niass itte man buntu boobu laa ko gën a yéeme ci li ma ko yéem alaaji Amadou yitte moo tax mos sa yendal mos sa fanaanal dundam bi yëpp ci ay service la ko def faatu continuer di def ay service man bu may wax yitteem du bi muy dund rek lim daan def te loolu mën naa leen cee jox exemple dëkk yim ubbi lislaam dugal ko fa ci tund Ñaamina da nga dem ci goxu Sénégal gox boo xam ne ku sant Niass alaaji Amadou lañ ci xam waaw alaaji Niass waaw ndax yitte moo fa dugal lislaam moom lañ xam moo leen dugal ci tariqa tijaan moom lañ daan wax ay soxlaam mu leen cee ñaanal boo demee ndukkumaan gis fa ñoo xam ne xam nañ baayam xam nañ maamam waaye ba baayam ak maamam wóyee moom lañ gën a xam am na ay mag am na ay rakk te ñëpp di ay tabaarakallahu échantillon yu mag ci diina waaye yitte ja moo tolloon noonu alaaji Amadou ma ne dund na ba faatu continuer di dox ay service man loolu seede bi ma ci am sama waajur alxaaji Ousmane sama sëriñ yàlla na ma ko yàlla fayal benn bis damaa ñëw nuyu si ko ab yoor dafa jógee ci jàkka ja ndax moom boobu tabaxagut zaawiya bi dafay def bu jullee fajar day toog ci jàkka ja di def ay azkar ba jant bi fenk ba ab diir bu defee naafila yoor yi muy naafila door a ñëw ci kër gi kere na yàlla tombeek mu ñëw rek ci waxtu woowu ma dem nuyu ko mu ne waa ndekki ngeen ma ne waaw mu ne waa tey de danañ am gan loolu rek la wax noppi tey de da ngeen am gan ca jàllaat ci leneen tuuti rek xëy na boobu jug naa ci jotaay ba sax waaye tuuti rek ab oto na dëreet di maam As Niass maam As doomi alaaji Amadou Niass la mooy ñaareelu doomam ba maam As na dëreet sëñ bi dalal ko ne ko léegi ci yor laa tàqalikook sa baay ci jàkka ji moo ma xamal ne ma da nga fiy ñëw ana Bachir mu ne ma waxuma la woon danañ am gan mu ne ko li nga fiy dox si xam naa ko sa baay wax na ma ko ci jàkka ji mu ne ko alaaji Amadou de jàmbaar la waaye yow it de waaw lii de moom sama kanam la du lu ma kenn nettali waaw pour kon ma ne kon alaaji Amadou yitte xam nga li may wax nii ci année yu yàggut yi la ci biir 2000 yi daal ay entre 2006 ak li ci topp alaaji Amadou kañ la faatoon depuis 88 kon loolu mooy yitte lahu himmatun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu sughra tukillu an ad-dahri gis nga borom yitte dëgg xaaj Muhammad suuf du dox digganteem ak doxi soxla temps ak espace dootuñ ko tënkati loolu mooy waral waliyu di mën a def tasarruf moom nag ci dundam def na loo xam ne gis nañ ay tasarrufaatam ci dundam ci yitteem ju kawe ja wala yaa alaaji Amadou dem na ba faatu def ay tasarrufaat te lii ma leen nettali benn exemple la ci ca jotaay yi ci benn ci jotaay yi ñu koy jotaayal dégg naa fa ku nettali ku mu diggoon wan ko Cheikhu Tidiane ba faatu te loolu jotagut a am kooku ñëw ziyaare si ko tawat lim tawat rek fa lillahi alhamdu wa sukuru daal di gis Mawlana Cheikh Seyd Ahmad Tidiane jotaay yi ñu ko doon jotaayal dégg naa fa ku nettali loolu ku mu diggoon wan ko Cheikhu Tidiane yàlla dogalul koo gis Cheikhu Tidiane ba alaaji Amadou faatu loolu jaaxal ko loolu bis alaaji Amadou ñëw fi seet si ko wan ko Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu loolu mooy yitte bu may wax yitte yu kawe du ay dajale xaalis wala ay déedéet tuubal nañu bëri ci lislaam jox nañu bëri tariqa bi def na ay muqaddam yaatal na wërsëg lool ci tund Saalum am na fa ñooñu ay fas ak ay saret yu ñuy bàyyee di ko liggéey di yooyu maanaam économiste la woon bokkoon ci ñi ëpp lu ñu daan récolté ci mbay ci réew mi ci jamonoom moom ci ñooñu la bokkoon mais yooyu yëpp dama ne man tuddee uma ko yitte parce que yooyu yëpp tubaab bi am na ko waaye yooyu yëpp nag boole ko wàllu yàlla am dara du taxaw suñ la waxoon tur yàlla yi mu daan zikar lam ca daan def par bis yow na ngay téye sa gémmiñ mos naa di waxtaan ak sama baay ci benn mbir mu ne ma baay alaaji Omar radiyallahu taala anhu mos nañ di waxtaan mu ne ma alaaji Ousmane lii nga teg bët nii wali yàlla yi ci tariqa bi juróom-ñaari yoon duñ ko ci weesu bis mu ne ñi dem ba saf-sapp ba àgg ci àgguwaay ba ñoom danañ ko ñemee def juróom-ñaar fukk par bis mu ne ko alaaji Amadou fukki junne ak ñaar la ko doon def par bis mu ne ko moo tax mënu fee yàgg waaw moo tax mënu fee yàgg yitteem ju kawe ma nettali leen lu raar ci histoire Baay Xalifa Ñas dafa am lu mu amoon lu jafe woon ci jamonoom kawar gu jógee ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu
ñu boole ko kawar gu jógee ci yonent yàlla Muhammad. lii ci ndonooy Baye Khalifa ci baayam Alaaji Abdoulaye la bokkoon waaye maam Khalifa da ci am xaas ndax bi mu dajeeg Cheikh Seydi Ahmad Sukayri dafa am lu mu ko ci joxaat Sukayri ñëpp xam nañ ne yooyu ñi ko amoon ci kilifa yi ci la bokk. Baye Khalifa boole li mu jëlee woon ci baayam ak li mu jëlee ci seen ma njortu naa ne sax li ci baayam amoon Sukayri joo ko joxoon ba mu ko seetee Baye Khalifa boole ñaar yooyu. ñeseen gi yëpp xam ne karawu yonentu beeg Cheikhu Tidiane mu ngi ñeseen mu ngi ci loxol Baye Khalifa. Baye Khalifa faatu yëf yi na mër réer fu ne seet nañ ko fa fu ne am na ci sax ñu toj néeg Baye Khalifa laa la wax wisaare ay téere pour seet loolu dara mënuñ koo gis ndeke yëfee cërëb Alaaji Amadou la fu mu mën a fanaan ci àdduna mu ngi ko ngeganoo te kenn xamul ba muy faatu yaayi Cheikh Mouhamadul Bachir mii la nekk ak kooku moom xamoon loon na ko secret bi moom la ngeganaayoo ba bi mu faatoo bi ñu ko yëkkatee loolu moo nekk ci ron boppam karaw yonent ak Cheikh Tidiane ñu lëmas ko ci asmors boo ko xool rek boo ko defee mu ngi ray boo koy laal mu mel ni courant bu lay maas loolu yitte la loolu moom réerut mu ngi ci kër gi ba tey waaye bana ma ne réeroon na du maam Alaaji Omar du Alaaji Abdoulaye du Alaaji Babacar ndax firnde bi ma ci am man lépp lu may nettali rek dafay am seede sama turandoor ki ma sama papa tuddee doomi Alaaji Omar la Cheikh Mouhamadul Bachir xam ngeen ne gorowante woon na ak Baye Daam yaayu ñoom Mouhamadul Bachir mii di borom daayira bi ak sama turandoor ñoo fa nekkoon bi Alaaji Amadou di wàcc ca ña fa nekkoon lañ bokk bi ko soxna si gisee won ko Sidi Mouhamadul Bachir Sidi Mouhamadul Bachir nee na dafa am lum ci jël indil ko baayam ne ko lii de bàyyi xaw ma lan la dañ koo fekk ci ron bopp Baye Alaaji Amadou bi mu wàccee liggéey Alaaji Omar na ko Bachir foo jëlee lii nee na mu wax mu répété waat ko li mu ne ko ba sama bàyyi faatoo ba tey ñu ngi wër lii kenn xamul ci ñeen fu mu ne ko ndax xam nga ne lii moo taxoon bàyyi diw toj sama néeg bàyyi bi ndax di ko seet loolu li ma jublu ci nettali bi gannaaw nga xam ne am na cër ci Cheikhu Tidiane am na cër ci yonent bi moo tax loolu mën a mujj ci moom mooy borom yitte ju kawe la loolu rek laa bëggoon a wax te yitteem ja jëmale u ko rek ci fàggu àdduna waaye ci wàllu yàlla yitte taxoon turu yàlla wooy tudd fii ci mag ñi wuñ xamaan daan ko jëkkër Alaaji Amadou xam na ko te bu nit ñi daan yem ci 7 ak 70 moom dem na ci 12000 loolu yitte la damaa foog ne doon deretu Xalifa Ñas radiyallahu taala anhu ak cër bii mu cëroo ci rijaalul xëy bi sax a tax mu mën a attan loolu waaw moo tax mujj gi daf ko defoon kashf goo xam ne kenn mënu ko on a misaal mu jóg dundam moom li mu doon wax sax da ngay xaw di wax ne dafa doon ëpp waaw Alaaji Amadou daan na ko Alaaji Omar daan na ko wax alaaji Amadou da nga noppi nag da nga wàññi nag ndax booba yëf yi waaw li ñuy wax nag du lu muy tay lu fees rek tuuru booba dafa màndi leer dafa saf leer lu ëpp rek tuuru moo waral mu daan feeñal yooyu mu daan feeñal ci ay xeetu xam-xam yu tumuranke ci ay mbóot yoo xam ne deesu ko tudd fa lillahi alhamdu wa shukru kon ma close foofu rek pour wane na Alaaji Amadou doon na xalifa ci mboolem cëri maam xalifa yi nga xam ne maam xalifa ci sommet ba la ci àggoon waaye ma ne ba mu doonee yëpp comme ni ko doomi Baay xalifa yi doonee beru na moom ci yitte ju kawe joo xam ne doo ci gisaat ku mel ni moom nee naa tey yàlla dogal na ci Alaaji Amadou ci li ma gis man yitte mooy cër boo xam ne ci moom doomam yëpp doon nañ ko ci moom seet leen li ma leen wax Alaaji Amadou doomam yi taw ba caat ñëpp jël nañ ci moom yitte ba ci jigéen ñi sax dañoo am yitte ba ci soxna yi sax dañoo am yitte kon yitte cërëb Alaaji Amadou la woon ci biir kër Alxaaji Mouhamad Khalifa radiallahu taala anhu waaye yàlla dogal na it nag fa lillahi alhamdu wa shukru li muy gàtt fan ab dundam yàgg na ndax gàtt fan gi nag bu leen ko foog ay 40 nangama ay 30 déedéet 63 ans yi yonent bi dund loolu dund comme moom Muhammad yi la mënu ko jéggi rek mu jugee fi waaye ba mu fi jugee bàyyi na fi ay samp yoo xam ne ay ngënk yoo xam ne ay mbër yoo xam ne ay gaay yoo xam ne ba bisu tey jii mission bu Alaaji Amadou ñu ngi koy wëyal te loola duhul ci ay taalibeem kese waaye ba ci biir njabootam tey ku tudd Baye Khalifa mi ñu miinee ci Pa Khalifa gis loolu ku tudd Cheikh Mouhamadul Haadi gis loolu ku tudd Maam As Ñas gis loolu ak seen rakk yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir ak Seyd Mouhamadul Fattah mi fii waxtaan léegi ci la bokk ñooñu ñëpp koo ci jaxasoo da ngay gis meññet moom ci ñoom ñu ngi ñaan sama borom yàlla mu sàmm leen yokk seen fan lool te wéral seen i cër te bàkkeel seen njaboot ndokkeel leen yéen waa daayira bi ndokkeelu xaas waxtaanee nitu yàlla dafa diis
ndax léeg-léeg yow da nga dugg ci xaalam yi sax te waragoo toll ci xaal waaye nag ñoom gars yi moom ulaa'ika al qawmu haqqan ahlu tuqaa wal maali soo leen bëggee sooy xencu seen mbir soo leen di gëstu rek dañ lay maas ci ay mbir yu bëree bëri maa ngi ñaan suñ borom yàlla subhaanahu wa taala mu dolli leeru ngërmandeem ci ruuxuk Baay Alaaji Amadou Niass dolli ko ci ruuxuk baayam Baay Khalifa Niass ak mboolem ay mbokkam dolli ko ci ruuxuk maam Alaaji Abdoulaye Niass waaye maa ngi ñaan yàlla di ko ñaan ci barkeeb Alaaji Amadou di ko ñaan ci barkeeb sama waajur Alaaji Ousmane ak kóllëre ga nekkoon seen diggante ñoom ñaar yéen waa daayira Amina yàlla na yàlla taal leen ba ngeen tàkk ci lépp lu yiw yàlla na yàlla taal leen ba ngeen tàkk ci lépp lu yiw fajaakoon haajo bi yàlla na faj seen haajo yi yàlla na ngeen yëkkatiku ba kawe yàlla feeña leen ba ngeen feeñ mu téye leen boppam waaw maam Amad Seck ci Fuuta moom ma waxoon loolu ne ma Baay Xalifa bu béggaan loolu na laan ñaane yàlla na la yàlla wane ba nga feeñ mu téye la boppam ba bu la kenn mënal dara waaye yéen yàlla na yàlla wane leen ba ngeen feeñ loolu laa tuddee tàkk gi mu téye leen boppam bu leen kenn mënal dara naddil leen wërsëg ak njub ak wilaya bi jaahi mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi himmati mawlana Tijaani wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. macha allah yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci journée góorug yàlla gu tedd goog di El Hadji Ahmadou Niass gis ngeen El Hadji Mouhamadul Bachir Cissé nim ñu waxtaanalee dund góoru yàlla gi nim ñu ko résumé ci waxtaan wu am solo wool xam naa dafa mel ni fii la ñuy yeewale jotaay bi ñi ma àndaloon ci plateau spécial journée El Hadji Ahmadou Niass bi président gi nga sëriñ bi nim ñu waxtaanalee ci El Hadji Ahmadou Niass Kaolack borom Ndukkumaan ren ngeen indi innovation bu bees bañ a raté bés bi moo tax ngeen def ko plateau spécial ñi leen ci félicité bu baax yéen waa daayira Amina xanaa ñu jox la nga sant gërëm sëriñ bi ci taxawaayam at mu jot rek mu indil ñi beneen darsu ci dundu liggéeyu góoru yàlla gi ci ay wayjuram waaye ci jëmm ji ci boppam ñu jox la kàddu rek nga def remerciement sant sëriñ bi bu baax baax ci déplacé bi mu déplacé wu après kàddu yi ngeen ko dencee rek incha allah maa ngi gis suñu maam ju tedd ji sëriñ Abdou Salam Guèye radiallahu anhu wallahi ndeysaan benn suur rek maa ngi def am soxla bu kaw kii di taw suuf ci moom te mosuma kaa gis ci moom bi moom ci moom laa ko xamee wallahi alasim yàlla xam na ko di def ay taw saa ci moom dafa ñëw sama xel nii rek naturel xaal dugg ma rek ma def taw si moom yàlla def ci taw fi te moom moo ñu ko xamal wax dëgg yàlla mosuma kaa gis daan naa ko dégg nii rek bu ko defee nga santal ñu ko gërëmal ñu ko Fanta Bachir dina ñëw moom itam joxe kàddoom waaye indi li nga xam ne jot na ko ràmbal tuuti ñu xool ba xam potom bi duun na wala duunut ci service commercial bi cité leen sponsor yi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp président bismillah. macha allah alhamdulilah maam Abdou dañuy santaat yàlla beneen yoon gannaaw biñ taxawalee bis bi xam nañ ne def nañ lu spécial kiñ ko taxawalal mu nekk ko spécial ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan bi nekk ñu spécial waaye xamoon nañ ne dinañ bég waaye xamuñu woon ne nii la ñuy bégee sëñ bi waxtaan bi mu fi def ku ko déglu xam ne waxtaan bu spécial la waaye ku ko déglu xam ne dégg nga fi loo xam ne mësoo ko dégg wala ba nga ko déggee leerewut comme ni mu leeree nii si sa nopp kon mu nekk jotaay boo xam ne nii saa suñ koy taxawal dinañ xam ne jotaay bu am solo lay doon dinañ xam ne jotaay bu jëriñ lay nekk waaye dañ dul xam naka lay ñëwee parce que saa su ñëwee rek dinañu jommal ci xam-xam waaye dinañu jommal ci taarix waaye dinañu wax ci maam xalifa luñ xamutoon dinañu wax ci njaboot ak xalifatul xaaji Muhammad luñ xamutoon waaye rawatina góoru yàlla gu tedd gii di alxaaji Amadou mi nga xam ne fa tabarakallahu moom lañ doon waxtaane tey kon Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér tawféex ak taysir ak mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom nga ànd ak ku mel ni Cheikh Ibrahim ku mel ni Cheikh Bachir ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maam Abdou di wax ne kontaan nañ beneen yoon waa daahira bi kontaan nañ waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp it kontaan nañ yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxawu leen ci zaahir ak ci baatin kon duñ def rek lu dul jox soxna Fanta. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum beneen yoon nuyuwaat nañ leen ziar leen am mbégte kontaan ci yéen macha allah mu mel ni déglu ngeen waxtaan yi fii jaar ku ci demee ni sëñ Fata macha allah ci waxtaanu actualité bi rawatina suñu sëriñ bi ñu jàkkaar lool di Cheikh Mouhamadoul Bachir nga xam ne dañoo yàgg ak moom macha allah saa su nekk taxawaayam bu rafet ci daayira bu mag a mag bi di daayira maam Aminata Thiam kon sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane comme d'habitude rek
daayira Amina kontaan nañ ci yow macha allah saa su nekk yaa ngi taxaw si lépp ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi may la wér barke Maam Khalifa Niass. su ko defee nag tey sponsor yi nee naa la ki ci jiitu mooy suñu sponsor leader nga xam ne saa su nekk foo ñu gis ñoo moom nee naa la moo ñu dooleel ba tax na ma dippee ko sponsor leader mi Léona Time nekk fële si avenue Émilie Badiane Sandaga rukku montur ki koy gérer di Mouhamed Ka nekk président daayira Maam Amida Thiam nekk nit ku yàlla baaxal ku ñu taxaw ku mën a sonn si ñun macha allah kon boo bëggee montur yu baax yu rafet yu tegu ci temps bi mën nga ko woo ci numéro mi ngi nekk 77 738 41 67 mu ngi noonu boo demee Sandaga di nga kontaan kon daw leen gaaw mi ngi noonu. ñu jaajëfal ñëpp sant ñëpp ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan ci bés bu màgg bi nga xam ne chaque année ñu amal ko macha allah ren ñu defee ko nii di jaajëfal képp koo xam ne teewoon nga fi di leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci beneen plateau incha allah. jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Fanta Bachir wala soxna Fanta Touré macha allah Fanta sañse nga ñu ngi sàkku sëñ bi après nga ñaanal ko moom itam taarkaala rek lu ca gannaaw xel yàlla yombal ko incha allah wax dëgg yàlla ñu ngi bég bu baax ci sa disponibilité sànq maa ngi koy wax ci ñaari dimension yi xam naa ñu dagaan naa la ale ko fii nga may ñi yeneen émission ci kanam bu ñuy waajal ziar bi ñu xaw a ñëw ci dimension Baye Khalifa bu ko defee ñu ñëw ci dimension Baye Khalifa ñu waxtaanee Baye Khalifa comme gars yi min nañ Maam Khalifa li ma jublu ci Baye Khalifa yi nag xam naa ne man boo paree dinaa ko wax sëñ bi moom te mu waxtaanee ñi ci dimension Baye Khalifa bu ñuy ñëw ci ziara bi ñu ngi koy ñaan ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax di am cofeel bu baax di am mbégte bu baax ci moom nga nii suñu xel di dalee bu nekkee suñu kanam nga xam ne doo sañ a jàdd doo sañ a rëccale dafay baax nga am kilifa goo xam ne soo ko gisee rek mu fàttali la sa bopp soo ko gisee rek soo bëggoon a def leneen it doo ko mën moom yàlla dafa def mu bokk ci ñooñu di suñu référence ci kër gi ci xadara bi ci tarixa bi ci diine ji ñi gërëm ko bu baax a baax waaye di gërëm mbokk yi tedd yi mu àndal Seydi Bachir comme ni ko Mouhamed waxee waaye ak Zikra TV nga xam ne mooy Khalil Cissé moom itam ñu ngi koy gërëm macha allah muy am def liggéey yu am solo di ci sonn di wane mboolem li ngeen gis Serigne Mouhamadou Bachir di ko waxtaanee moom mooy taxaw ci ginnaaw sonn ci lool yor caméra bi simmi mbubu Serigne bi simmi mbubu taalib bi sol mbubu caméraman di ci xidmaal te loolu mu ngi koy def di ci sonn amut ci benn mébét lu dul tasaare mbaax ñëpp jëriñu moom itam gis nañ liggéeyam bu baax mu ngi koy def te nekk ci daara ji di doomu soxna xam nga itam yitte ji doon sëriñ bi di wax rek day yegg si foofu ñi ngi sant ñëpp bu baax di gërëm ñëpp di ñaanal Baye Cheikh Ahmed Tidiane yàgg fi lool te wér la kon jërë ngeen jëf incha allah yal na yàlla faj aaj yëpp ci barke Alaaji Amadou Niass ba déwén ak jàmm. Allah Allah Allah